di gën a kon nag wax ji moom mi ngi jëm rek ci soññee ba tey rek ñu daan soññee ci bis yu mel ni damay wax ni sëriñ bi sëriñ sëpp ku ci ne rek dafa am yoon wu muy jaar ngir jubbanti aw nitam ak ngir teg leen ci aw yoon ak ngir leen won leen yoonu yàlla won leen rek yoon wi mën a amee gërëmul yàlla moom nag yoon wi mu tànn mooy xasida yi te mooy julli ci yonent bi ak tagg ko xidma daal liggéeyal yonent bi sans ci la jaar kon xasida yi sëriñ bi moo ci daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci biir loolu it ak defar gi mu war a seq ak i taalibeem da ci bari def ko ndaxañ ci biir xasida yooyu ndax ni kilifa yu baax yi daan def ku ci ne boo fi nekkee di tarbiya say nit boo demee ba war fee jóge it suñu borom jox la werd li muy tekki mooy tariqa werd boo xam ne boo ko fi bàyyee day mel ni yaa ngi jëmmoo ak ñoom di leen jubbanti di leen teg ci aw yoon mu mel ni mbootum awraad yu yëpp nag moom def na ko ci biir xasida gi moo tax ba muy tagg ca Masaalikul Jinaan ba muy leeral ngëneel yi am ci sikar zikru wax na ngëneelul bismillahi rahmaani rahim wax na ngëneelul laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim wax na ngëneelul hasbunallahu wa ni'mal wakiil wax na ngëneelul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba mu ci agsi nag dafa daf ko jox gëdd gu leer ndax dafa wax ne amma salaatuna ala nabiyi muhammadin xayri banilu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltanta bihi mu wax ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom gannaaw boo joxee sa farat mooy li gën a rëy ci lu ab murid jafandu mooy li gën a rëy ci loo téye kon loolu daa cee teg sax ni xad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an il murabbi li jasbihi l fata li xurbil xibbi mu ne imaamu sanusi sax yaxal na ne julli ci yonente bi doy na walis nit ki di am cheikhul murabbi boo ko bari dee ngir def lay xëcc nga jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni kon ci bayit woowu rek danañ ci déggee li mu wax ci biir xasidaam yi ndax xasida yi ginnaaw génnul tagg yonente bi ak julli ci yonente bi ndax dafa xaaj at mi ñaari xaaj wax ni juróom benn weer da koy tagg yonente bi juróom benn weer yi mu koy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bayit woowu rek moo firiwaat li mu wax ci biir xasidaam gi wax ni kitaabati dafa wax seen tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin samay xalima mën naa eggal nit ki ci yàlla ci lu muy dugg xalwa delluwaat ci wax ni kitaabati faaxa siyooxa tarbiya wa kulla xayrin sama mbind kawe na sëriñi tarbiya kawe yëpp yow wa siyooxa tarxiya ak sëriñi tarxiya yi day mel ni bayit bi moo xam ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la firndeelaat fii ci biir bi muy wax ci biir xasida yi nii moo tax rek ma ni ab soññ lay doon ci murid bu mën a doon rek mu fonk ko te lu ñuy def ci kenn di ko def rek moo ànd buñ doonee ñaar def ko ci day ëpp doole buñ doonee ñett def ko moo ëpp ci doole buñ doonee ñeent def ko buñ doonee téeméer def ko buñ doonee junni def ko luñ gën a bari rek bu dee lu baax la ca la yiwooy ëppee ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni jullig mbooloo gën na jullig kenn ñaar fukki yoon ak nangam am na ñu koy def ñaar fukki juróom ñun ñaar fukki juróom-ñaar waaye loolu rek danañ ci dégg ni dañ ciy dégg ñun ni lépp lu mën a doon ci aw yiw ñu booloo def ko mu ëpp doole kenn képp di ko def kon léegi ñu ngi gën a soññi taalibe bu baax ci loolu yi ndax buñ ko defatoon di def leneen ndax nit ñaa ngi dajaloo di dagg ay billets yu cher ngir di seetaan ay làmb ñi dajaloo dagg billets yu cher ngir di seetaan football ñi dajaloo di seetaan ay woy loolu kon saa buñ dajaloo luñ ca def ci wërsëg te lépp ñu jublu ci rek sàkk ngërëmul yàlla ak delluwaat ci yàlla ak fàttaliku ko loolu tawfeex féetu kaw ñi koy def ak ñi ci jàpp moo tax ñu ci soññi mbooloo mépp ñu jàppale leen ci te ànd ko yéen di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfeex eggal leen ñu ci jàmm lépp luñ ci def ci aw yiw it mu nangul na ko fulal na ko làqal na ko fa yàq yëgul innahu ala zalika qadirun wa bil ijaabati jadiid sant nag mboolem taalibe yi bokk taalibe yëpp ci rafet njort gi ñu am ci man wowoon ma daal te ñu waar ma te ñu war a mën a woo bari nañ lool ma jàpp sax ni luñ may def rek mën naa am sax fii rek ci biir dëkk war nañ fa mën a lijjanti sax mu bu moo ko dàq foofu loolu laa yaakaar
kon buñ ci sonnee ba di ma woo di ma andi loolu ak rax njort la yàlla na suñu borom dëggal seen njort yooyu di ñaan yàlla mu defal nu tawfeex di defal nu mucc ak xéewal ci barke Seex Xaadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Bachir kaddu yi matala na lool yàlla na taxawaay bi yàgg ci barke xasida yi xanaa amoon rek ay ñaar ba ñett bay duñ bëggoon a laaj jublu ci soññe jëm ci mbind mi deme ni ki waj'al tawali fi anwaran tanur saati'atan bi hurmati nuril munir ak iza katabtu ihtazza arshul maliki wa ihtazza bi tasbihi kullu malaki waaw ñaar yooyu daal xam naa ne sëñ Modou xasida di naka jekk la mu daan wax rek dañu daan wax ne xasida xasdu te xasdu borom waaye may wax ne lim ci kaw gi maanaam kaw mi di liñ ci mën a dégg ci kaw di moom leer na lam ci jublu ci biir nag moo xam waaye kaw gi daal li muy tekki mooy waj'al tawaalifi anwaaran tanuur na nga def sama tawaalif yii samay taalif mu doon ay leer yoo xam ne day leer tanuur saati'atan mu doon ay leer yoo xam ne day jolli di leer fu mu toll bi xormati nuuri ci xormay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam almunir da ko tuddee an-nuur almunir ki aji leeral ci xormay yonent bi nag def sama leer sama xasida yi sama taalif yi mu nekk ay leer yuy jolli fu mu toll waaw leer guy jolli nag leer na ndax fi mu toll nii mbooloo murid mi fuñ nekk di jàng xasida am na luy tàbbi ci seeni xol ci ak juboo ak ku bëggante ak jikko yu baax yi suñ borom def ci ñoom loolu mooy leer yi nga xamante ne di ginti nit ki jëme ko ci yàlla ni mu ko ñaan noonu la ko suñu borom defee ci ba def ci lu kaw ñor sax nag ba ca des mooy ida katabtu tazza arshul maliki wa tazza bi tasbihi kullu malaki am na feneen beneen bayit boo xaw a dem noonu boo xam ne dafa xam ne ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat madaa'iku tibaaxi benn xeet wi la loolu ba tey lim ci maanaam kaw mi la muy tekki ci kaw mooy saa bu ma bindee aras jaayu malaaka yëpp jaayu di sabbal yàlla mu mel ni kon mbindam am na fu ko suñu borom teg ci ab réyaay ba tax na bépp xol boo xamante ni liimaan mi ngi ci yow xasidaam yooyu dina yëngal sa xol ndax day yëngal aras di yëngal malaaka yi comme yëngalul kon woyof ba ëpp nga def loolu laa jàpp. benn ba ñaari bayit rek demee ni kii fu mu koy waxee ci xasida Cheikh Ramadan yi xare Badar ni mu toll ci lislaam muy wax ne maddal ya siral masuna man jaal xat ya misha yow mi badrin fan jaal bayit woowu daal naa ni ko méngalee foofu bëggoon naa ci ak leeral. waaw loolu it ba tey noonu ma waxoon rek ci njëlbeen gi mooy ci maanaam kaw mi liñ ci mën a déggee mooy suñu borom def na sama mbind mu mel ni bisu Badar te noonu la ko defee noonu la ko waxee mu def ko mu mel ni bisu Badar te nekk na ko mel na ni bisu Badar it kon Badar moom mooy bés bi nga xam ni ci la suñu borom xaajale dëgg ak fen ci la jullit yi gañee ngañaay lu rëy lu leen bett loo xam ni keroog daal mooy bés bi nga xamante ni ci la islaam amee woon ndam loo xam ni amaatul lu ne toll te du amaat lu ne toll bu mukk muy bisu Badar daal ci la ndamul islaam taxaw kon mbindum Sëriñ Tuubaa ndam lu toll ni ndamul Badar bi la suñu borom wax ne def na ko ci xaajale dëgg ak fen ak leeral dëgg ak caaxaan waaw loolu daal. jërëjëf sëñ Bachir xanaa bay du may tëjee rek boole kook tuuti leeral ci sëñ bi ni mu daan soññee ci xasida yi muy xisa boo xam ne dama ko jële ci ko xam ne da ko jële ci waa barsàq yi nga xam ne da ko ne ku baax ki nga xam ne daawul jax sax ci tur wi da leen daan wax léeg-léeg ne leen ku mokkal xasida sàngam ma neexal la nangam wala ku mokkal génn xasida ne ku ko mokkal ma nett la xasida sàngam ci géej gi yooyu yëpp nekk ab soññe boo xam ne sëñ bi du ko daan def ci xasida yi ak itam bayit bi may tëje rek mooy kitaabati kabatatil fujjaara wa fi sabilillahi dan ujaara na ko buñ ko mën a leeral. waaw kay jërëjëf sëriñ Modou soññe boobu nga wax ne sëñ bi daanaka soññ ci xasida yi sëñ Mouhamadou Diop yi daal daana wax ne sëriñ bi daana wax ne yii saa dina gestu ab murit ba bëgg a def ci moom dara fekk xasida yi defal ko ci loo xam ni la mu doon bëgg a def daf koy far daf ko ci ruus a def far kon loolu ab soññee la buy tekki ni Modou war ne fonk xasida ngir dafay wuutu jëmmi Sëñ Tuubaa ci moom waaw la jas nag mooy kitaabati kabatatil fujjaara mooy sama mbind dafay këpp mboolem kàccoor yi
wa fii sabilillahi lan ujaara mooy yoon yàlla kenn du ci rawanteeg man. waaw kenn du rawanteeg man ci yoon yàlla. fa tabarakallahu jërëjëf. jërëjëf yàlla yëgal jàmm am ak sëñ Tuubaa jërëjëf jërëjëf yal na yàlla. Malikul